xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 AG kii di Abdoul Mbow di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lu sabab waa bureau bi daal di nekk biir assemblée nationale daal di rejeté résolution de mise en accusation bi nga xam ne moom la kii di Guy Marius Sagna jëloon daal di koy teg ci ndoddu ancien président de la république bii di président Macky Sall si li ni mel kii di Abdoul Mbow ne lu leer ba am moom mooy que ne bureau bi daal di nekk biir assemblée nationale ne ci aku projet de résolution lenn rek la ci daal di mën te moom mooy mu daal di xool ndax projet de résolution boobee dinañ ko mën a recevoir wala mënuñ koo recevoir. nee nag ci résolution de mise en accusation bi nga xam ne kii di Guy Marius Sagna jëloon na ko bu ko daal di teg ci ndodd kii di président Macky Sall ne dafa daal di am aku vice de forme te ne li ni mel moom moo sabab waa bureau bi daal di nekk biir assemblée nationale daal di dàq résolution de mise en accusation boobee Guy Marius Sagna jëloon bu ko daal di teg ci ndodd kii di président Macky Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne procédure boobee foofu lay daal di yem ndax ne bureau bi daal di nekk biir assemblée nationale du ñoom ñoo war a daal di examiner fond jëmale ko ci aku projet de loi ne ñooñee ci forme bi rek la ñuy daal di limité wu. donc ne lu leer ba am moom mooy que ne résolution de mise en accusation boobee Guy Marius Sagna daal di dugal biir assemblée nationale procédure bi jeex na tàkk si li ni mel nag kii di Abdoul Mbow lu mu fàttee daal di wax rek moom mooy que ne kii di Guy Marius Sagna lu sabab projet de résolution de mise en accusation bu mu daal di dugal jëmale ko ci jëmu kii di président Macky Sall lu sabab ñu daal di koy rejeté moom mooy que ne kookee dafa daal di utiliser procédure bi ñu daan utiliser jëmale ko ci règlement intérieur bi nga xam ne dañ koo wotewaat biir assemblée nationale maanaam règlement intérieur bu yàgg ba la utiliser te li ni mel nag dëppoowul ak règlement intérieur bu bees bu ñu daal di voté biir assemblée nationale te loolee moom moo sabab waa bureau bi daal di nekk biir assemblée nationale daal di rejeté résolution de mise en accusation bi nga xam ne kii di Guy Marius Sagna moom la dugaloon daal di koy jëmale ci jëmm kii di président Macky Sall ba tey si li ni mel kii di Guy Marius Sagna daal dinay xamal sénégalais yi que ne sëgëm résolution de mise en accusation boobee mu dugaloon ci jëmm kii di président Macky Sall dañ ko daal di rejeté pour vice de forme ne day tàmbalewaat procédure boobee à zéro daal di koy conformer ak règlement intérieur bu bees bi nga xam ne moom lañ daal di amal biir assemblée nationale bu ko defee ñu mën a daal di toppalu kii di président Macky Sall daal di koy juger pour haute trahison ci haute cour de justice bu daal di nekk biir assemblée nationale. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.